Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. waaw góor na daal lim ñu wax du lenn lu dul maanaam moom lépp ginnaaw bi ñu ko waxee sunu soxla bi ñu ko joxee bi ñu ko nuyoo ba pare jox li wàccuwaay suñu digganteeg yàlla ci moom mu joxaat mu delloowaat ñu ko wax nañ ko lii sunu aajo lii sunu jafe-jafe moom it lam ca xam wax nañu ko mooy lépp loo xamante ni lu ci war la ci woyofal ci jàppandal dana ci taxaw kiimt lay kattanam ngir loolee lépp moom yaakaar ji ñu amee ñun ñëpp jël yaakaar ji jox ko yaakaar joo tamit da koy jëlaat jox ko ña nga xamante ni yaakaar ji ci ñoom la war a dem te lépp nee na gëm na ne incha allah dina woyof waaye nag képp koo xamante ni am nga kayit yu légal yu wóor nee na nga dem miti ñi nga xam ne nag dañoo am problème mu kayit problème mu éréel ñooñu moom nañ def ndànk te ànd ak dal lépp dana ko lijjanti ci kàttanu yàlla ak mbaaxam en tout cas loolu lépp daal ñun bokk na toog ñëpp wax nañ ko waaye nee na lépp moom incha allah dañu ci def lu mu man ak lu mu mën loolu daal la ñu def wax ñun waaw loolu de moom jëruñ ci wax loolu daal la ci kii moom daal nañu ànd ak dal daal te def ndànk lijjanti lañu war a lijjanti ci daal su ko defee yàlla jàppandal lépp waaye am na ci mbir yoo xam ne kenn du ko lijjanti xëdër ak daladi. waaw salaamaaleykum man la Serigne Gueye dëkk Medinatul dawal ko du moto Jakarta waaw problème bi mooy dañuy état bi dafa def communiqué ne maye na ay carte grise li nga xam ne moom la mën a maye plaque immatriculation bi yow borom Jakarta yow mi yore Jakarta wala scooter wala quoi que ce soit deux roues yow moom ngay fay 28 000 francs état bi mu communiqué maa ngi ak vidéo yi mi ngi sama téléphone loolu la wax ne carte grise bi moom la ñu may plaque immatriculation bi yow moom ngay jënd ci 28 000 francs léegi nag le 6 lay démarrer le 6 bi mooy tey lundi bi ñu demee service des mines jëli information foofu femme bi ñu fa fekk lim ñu wax mooy fii maye amagu fi li ñu wax mooy kayit boo ko andee si kayit moto yi CMCA boo ko andee daf lay wax nga dem douane boo fa demee ñoom ñoo lay defal maanaam CMCA beneen CMCA bokkut ak yow bi moto bi wàccaaleel pour que nga fay 55 000 francs loolu douane la am 55 000 nga door a ñëw service des mines pour carte grise pour door a fay ay timbre rek ay affaire kon maye bi nga xam ne état bi moom loolu la wax loolu ñun jeunesse su Diourbel gisuñu ko amul service des mines waaw ku weddi na nga dem laaj ku weddi li may wax nii demal service des mines nga dem laaj loolu moo fa nekk maye amul fii li état bi wax service des mines bu Diourbel doxalu ko voilà appliqué wu ko de nag na leer voilà yow li ñuy kaas mooy yow ñun xoolal man li may wax sama début wax mooy télé yaa ngi nii baaxul loolu mooy paye Jakarta boo jënd 6 mois 7 mois da nga koy jaay pour wutiwaat beneen parce que day tas ci say loxo yaa ngi dégg imagine yow Jakarta boo xam ne ay 6 mois 7 mois nga jéem a jaay pour jënd beneen bien vrai que mën na laa wutloo carte grise mais comme que état bi ne da ko maye mais nañu ko woyofal yoon bi ñu dem jëli ko plaque immatriculation yi 28 000 ñu fay ko loolu amul problème mais ay bordereau douane ay 55 000 nga door a ñëw service des mines pour wut ay papier ci moto boo xamante ne bii sa waay daanaka mooy loolu dañ ciy taaba loolu mënta nekk ba pare photocopier carte d'identité ki la jaay moto bi imagine ma jëlee moto Kaolack damay dellu Kaolack xool mu jox ma carte d'identité pour quelle raison service des mines bu Diourbel moom laay interpellé direct waaw loolu maa ngi demandé préfet ak gouverneur ñoom nañ dem service des mines bu Diourbel ñu waxtaan ak femme ba fa nekk mu wax leen quoi que ce soit moom lan la. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk si tur ak santam képp kuy conducteur deux roues rek waxuñ Jakarta man waxuñ dara waaye képp kuy dawal ñaari roues ñu ngi leen nuyu ku mën doo fenn ndaw laa tudd dëkk Kër Cheikh. waaw jafe-jafe yi mooy am tiis rek am naqar am jooy xol bu yàggoon si ñun it ñu yaakaar ne kii di Ousmane Sonko ak Diomaye bu ñëwee day ñu ko feral suñuy rongañ yàlla dogal tey ñu am firnde saa borom xamal ñu ne ñii war a fer seeni rongañ si kàttanu yàlla ñooy yokk seeni rongañ ndax yërmande gi fi jugee amoon si yéen kii amu ko si yéen tey loolu lañ gis confirmation boobu lañ gis par des faits par des actes yoo xam ne man mii témoin laa si ku war a mën a wax laa ndax li nga xam ne que état teg na ko si ñun te ñu dégg ko ñun ñëpp dañ ne képp kuy conducteur de deux roues dañ ne ñu 3 mois ngi nii yoo xam ne état moo ñu yoreel carte grise état moo ñu yoreel immatriculation man
ñu ne nu ñuy def ba am loolu mu ne ku si yor sa CMC boo demee service des mines dañ la génnee sa carte grise ma ne ay la yéwén dëgg la ñun ñëpp ku nekk si dëkk yoon la nga xool li doxal réew mi nga def ko nekk dans les règles nekk dans les normes ndax ab jàmbur bu duggee si réew mi moom tamit bu nekkul en règle ñu mën koo corriger waaye ku jugee réewum jàmbur bu ñëwee sa dëkk fekk ñu fa nekk nekkuñu en règle den dal sa kaw ma ne kon man bu ma kenn jiitu ni nga ko waxee naa dem ma jël sama CMC bi ma demee ba service des mines ñu ne ma CMC bi waaw parce que baa day kii day lëj quoi mais boo expliqué rek gars yi dinañ xam original dama ko bàyyi kër ga léegi mais photocopie CMC baa waaw ñu ne ma CMC bi boo xoolee ñu ngi fi bind non raison sociale moto Germany Ange xaw ma Ange xaw ma lu ñu si bind boo xoolee c'est un béninois ñu ne ma kii foog ma am photocopie carte d'identité su ma ko amee tamit pour ma def ko CMC bi nekk sama tur ne CMC bi nekk sama tur mënuñ ma si defal carte grise wax dëgg yàlla déw ma woon port déw ma woon Ndakaaru déw ma woon Siin déw ma woon fenn lu ma am mooy sama kenkaayeri yii nekk si dëkk bi tey jaay ay moto Jakarta ku si mel ni sëñ Fallou bu wàccee ay moto Jakarta ma dem fa ku si mel ni keneen ak keneen ta ngay jaay say moto Jakarta man sama doole mooy bu ma yoree sama xaalis ma ñëw waxaale ak yow nga jaay ma say moto waaye man kii soxla ma ko xam ki ma soxlaa xam mooy ki may jaay moto bi te facture ma ngi nii ku ko gis di nga xam ne moto bi si légal la Tawfekh Quincaillerie Générale moo ma ko jaay import export Thiaw et frère moo ma ko jaay ku gis facture bi mi ngi nii moto Seglis 415 000 francs laa ko jëndee moto baa ngi nii ku mëndoo fee ndaw lépp luy document rek yor naa ko ñu xamal ma ne ma lii doyut pour mu ñu def dañ ko war a def sama tur googu ñu ko war a def nag loolu mënuma ko te état waxuñu woon loolu dañuy waxoon bu ñu génnee suñu CMC li dinañ ñu wutal carte grise waaye gis nañ ne loolu ñu waxoon amut sonn nañ dooleel nañ ñu si bordereau amul luñ dajut ñu ngi lay xamal ne tey képp kuy Jakarta man taxi woo boobu ba léegi yaa ngi ku baagantewul douane yaa ngi baagante service des mines wala ngay baagante police fu ne nga fay jéem a dem pour xool nan nga mën a def pour mucc képp ku liggéey ba wàcc bu dee am nga 5000 boo denc jàmbaar nga Jakarta yi amul dara 200 si am ku la fay 300 daanaka xolam sax du neex ndax di nga dégg fii soriwut wala fii nangam waaye ñàkk sàcc ñàkk agressé te yaa ñu wax ne ñun doomi réew mi ñun ñoo war a defar réew mi du jéggaani ay nit pour ñu koy defar looloo tax ñu xëy fajar yaa ngi gàddu sa Jakarta wala nga gàddu sa leneen di daaba dëgg la wa naam dañ ne xale buy sexee tàngal boo xam ne mën na koo jural ay saan da nga koy naxtaan ba yàbbi ko waaye boo koy yàbbi da nga koy seexal tàngal bu gën bi mu seex waaye ñun jeune Diourbel ban tàngal nga ñu seexal ñun jeune Diourbel ban liggéey moo fi am fii boo nekkee jeune jàngoo dawaloo Jakarta amoo liggéey amoo xëy dañ ne la Diourbel dafa sonn Sonacos moo fi nekk te gis nga nu mu demee dañuy yenuy saako rek a fa am amul dara kon Ousmane Sonko encore une fois ñu ngi lay xamal nga delloo sa xel xam ne que lii nga jël nga oyofal mbir mi xam ne tar na lool suñu kaw wasalaam gars yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal